إن ربي لسميع الدعاء. jéem na maa sant yàlla ndax nga sama dafa jéem la wax maa ngi jéem a sant yàlla mi borom mag gi
li ko daale ci tal sasin muy atum junne ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent ci tudd yàlla ak ci lépp lu dagan nag. waaye ñu xam ne alxuraan ji mu cee ñàkk, xasida yi mu cee ñàkk, jaam yàlla ci tudd ko lépp mu ta ñàkk. waaye nag jëmmi màggal gi dëgg nag mooy bernde, ndax yooyu yëpp day gunge màggal gi da koy taaral, waaye jëmmi màggal gi mooy bernde. li tax mooy benn mooy Sëñ Tuubaa bi ñu ko njëkkee defal boppam ci njaareem te sëñ Mawlaay bu sa nettali ko te nee na xar ma ci Sëñ Tuubaa njëkk def maa ko dañ ci sama loxo ci loxo ndigal Sëñ Tuubaa. bis boobu Sëñ Tuubaa jàngaluwut alxuraan, jàngaluwut xasida, waaye dafa bernde rek ne berndeel mi ci ñun ñëpp rek ci kër gi, waa kër gi ak taalibe njaboot gi. ba noppi nen nag bés bii day li ma doon wut ci sama borom lépp wala lu ma am ci yàlla ci ay xeet teraanga ak yi ngëneel ak barke lépp maa ngi koy amee ci bés bii. ne leen yéen lépp lu ngeen am ci bés bii ngeen ko amee. daal di woo sëñ Balla Faali Jeng jox ko ndigal ne ko nga yëgal taalibe bi yépp ne bés bi saa bu aseete na ma ñëpp santale yàlla. lu mu ko wax mooy li dale ci ganaar ba ci gileem, kon loolu bernde la, ganaar ba ci gileem bernde la. kon alxuraan ji mënu cee ñàkk, xasi mënu cee, waaye nag luy taaral bis lu koy gungale, waaye jëmmi benn mooy màggal gi. moo tax kon mata fonk lool nag ci lépp, ndax boo xoolee bay bi ma jàngale si wax ko xam nga sëñ Mawlaay bu soon am sa sin la wax neen bis bi ko Sëñ Tuubaa def loolu am sa sin la. waa tal sa si nag mooy bi nattu yi jax ngeen muy sant yàlla moom ci boppam, waaye di joxe gu ndigal. rumtu shukurallahi dil jalali min tal sa sin bi dikri wal xalaali. nee na maa ngi jéem a sant yàlla muy borom màggi li ko dale ci tal sas atum junni ñett téeméer fanweer ak juróom-ñeent bi dikri mooy alxuraan jàkk xasida ak la ci topp, wala xalaali mooy bernde yi mooy lépp lu dagan rek lu nit mën a jariñoo di ca bég loolu ci màgg gi la bokk. kon loolu doon lu mat a bàyyi xel. kon loolu tal sa si la, waaye am sa si nag la door joxe ndigal nag ñëpp fekk ko ci cant yàlla googu gi nga xam ne ci la njëkk a def nag ab gàtt boo xam ne moom la berndeele njaboot gi ne leen su dikkatee nag lu waaye man li dale ci ganaar ba ci gileem na ma ko ci defal ngi sant li ma ci yàlla. muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar, ndax ci la génnoon liggéeyal boromam ba suñu borom nangu liggéey ba fay ko ca pay goo xam ne rëy gëmu rëy tax na mu xeeb ca cantuk boppam, ba tax mu santaane liggéey yëpp cant. bañ koy soog a tàmbali nag mag ñi xamuñ ni ñu koy tuddee, ñu tuddee ko tabaskiwaat, waaye ci ak bañam bidaa mooy tabaski kat suna Ibrahima la ñu sunaal ko ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafaatal leen ko. ma tax na bu ñu ko tuddee day nduru bi daal, waaye nañ ko tuddee ak màggal. Sëriñ Saliou daana wax ne baatu màggal ci suñu wàll nga njëkk a dégg, maanaam moo ko njëkk a tuddee màggal. màggal nag baat bi am na lu mu daa tekki. Sëriñ Tuubaa digle dootu tekki lam daa tekki ndax beneen jubluwaay lay am, waaye moom ci boppam mu fesal ci ak cantam di ko wax lu bari ci mbindam. ca lay wax ne xaawaltu shukrallahi fii turaabi ba'da jamil sabri fi iqtirabi, maa ngi jéem a sant yàlla ci sama suuf mi fii ci Sénégal gannaaw bu ma mu yéene muñ gu rafet ca sama tumuranke ga. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر أكبر لا إله إلا الله kon liggéey ba muñ la ca laxasaayoo waaye bi liggéey sotte bi ñu ñibbisi nag mu firndeele ko cant moo tax mu ne am naa yéene sant ko fa Daaru Salaam ak fa Tuuba ba muy wax li boobu cant gi boobu màggal gi ñëw ko Tuuba nawaytu shukra la daa Daari Salaam wa inda Tuubaaya bi jismin wa qilaam yéene naa ko sant fa Daaru Salaam ak fa Tuuba ci sama yaram ak samay xalima am naa yéene sant ko dem ci lépp lu yàlla farataal ak jëf lépp lu yàlla sunnaal ci ñaari barab yooye ak fa Daarul Minan nawaytu shukrahu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratil minan yéene naa ko sant ci lépp lu dagan xam nga fee lu lew bil xalaale wax bi ko wal xalaal mooy lu lew fii mu ne lu dagan lépp lu dagan rek dinaa ko ci sant lépp lu dagan kon lépp lu dagan rek ci màggal gi la bokk nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax waxtaaruhu liya wa qaada li rabaax am na yéene sant ko ci lépp loo xam ne lu dagan la tam tànnal ma ko te wamatal na ma ca loole nag tono joo xam ne tono ju mag a mag a mag la mooy la ma doon yaxantu fa yàlla muy liggéey ba tono woon naa ci tono ju mag a mag a mag waaye gannaaw sama tono jooje nag fa saa yéene nag sant yàlla nag fii ci sama suuf muy fii ci Sénégal rabixtu fi tijarati fi gurbati wa ashkurul jamila inda turbati neen cant googu nag day dem ba aljanna rek maanaam cant gi du dog ba keru aljanna maanaam màggal gi du dakk ba keru aljanna udimu shukrallahi lil jinaani bila taxarrurin wala udwani fasaa koy ne sant cant gu fees dell kaw suuf fees dell asamaan cant fees dell kaw suuf def naa mën na ko dégg tey ndax fépp fu àdduna sépp tey ña ngi fay màggal Tuuba fa gën a sori ca Amérique ca Europe ca Asie ca réewi naar yi ca réewi ca Sinwaa ca Sinwaay fépp rek ña ngi fay màggal tey màggal Tuuba kon mooy cant gu fees dell kaw suuf te gëm naa ni ko mbir yi màggali fii ci suuf ni la ko malaaka yi màggal ca kaw asamaan kon mooy cant gu fees dell asamaan nawati shukrallahi mil al ardi ma as-sama xayra shakurin yurdi ngeen ji cant goo xam ne ma kamay sant mooy ngeen ji santaakoon mbir yàlla bi nga xam ne moo gërëm loo sama liggéey kon bu ñu ko santlee yàlla ba noppi nag ñu wël bu sant ko moom ci boppam kon dañ ko sant ci sant gim nu sant cantub liggéey maanaam cant gim nu sant liggéeyu cant dañ koy war a sant moom sant gim nu sant liggéeyu cant gannaaw bu defee ndigal ba noppi nañ ko sant moom ci ba ndax amel nañ ko cant ca loola te mu ci gannaaw yàlla sant na ko nag kon ku ko santul rek des nga ndax nen yàlla mi borom asamaan suuf nee na sant na ma man Sëñ Tuubaa te sant ga ma cant nag
mandargaal na ko fa gaa yu baax ba ñëpp xam na ni yàlla sant na ma chakarani sol ardina wasama shukran la daa axyaarihi xadrusima nee na suñu borom gërëm naa la waaye yow it gërëm nga ma bégal nga ma teral nga ma xéewalal nga ma raditu anka wa radita anni bashartani bi karamin wa manni neen sama lépp la yàlla sant sama lépp la yàlla sant te cant gi ma sant cant googu nag yéegal na ko ca kaw arasha kursi yi shakara kullillahu shukran yarqa lil arsi wal kursi yi ni'mal marqa la ma yéene woon a def lépp nag def naa ko la ma doon wuti lépp am naa ko li ko dale ci assasine ba ci jam sasin assasine mooy at mi nga xam ne ci la sos yoonu murit mooy njëlbeenu liggéey bi jam sas nag mooy atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñett nga xam ne ñetti at la ci tegaat ñibbi si Tuuba li jam sasin min assasine xawaytu fillaahi war rasuli maa nawaytu bi ñu ko santaane ba ñu ko def nag ku ne fa nga nekk nga ko daa defee gannaaw bu alxaaji Muhammadul Faadil doonee Sëñ Tuubaa nag ba teg ci ay at nag la wax ne nag daa bëgg nag liggéey loolee mu santaane ñu di ko def si fii ci Tuubaa ngir màggale ko baatam ba kon baatu màggal desiwaat nañ koy ñëw di ko defe Tuubaa ngir màggale ko baatam ba ci la na ko tàmbalee ko di ko màggal Tuubaa nag bi fii nu toll kon nag bis la boo xam ne kon bu mat a waajal la bu mat a fonk la ci lépp yàlla na su ma defal nag nu jekk ko màggal ba defe ko defin wu kawe njort te la ca Sëñ Tuubaa digge lépp cay ngëneeli ki xew ki teranga ki barke lépp ñu bokk ci làqi si Amadu Muntaxa yàgg fi lool yàddu gu ànd ko wér ba lim nam ma defal Sëñ Tuubaa lim yéene ko liggéey lépp matal ko ci bàkk Seexul Xadiim kon ñëw ni ci xutba bi nga xam ne mooy xutba arab bi imaam war a def ci kanam ci wolof dafa tàmbalee ci sant yàlla maa ngi sant yàlla bi nga xam ne mooy aji gindee ji te aji dimbale ji yàlla mi settantal mbiri mbindeef yépp di ko bàyyi xel ki nga xam ne mooy yónni yónent yi yàlla na yàlla dolli xéwlu jàmm moo leen yónni ci mboolem mukallaf yi te seere ne yàlla rek ay buur te nguuram wa bokk ko kenn moom dong te seere ne it Seydina sallallahu alayhi wasallam mooy jaamum tey ndawam te mooy ngeen ji aji ràmm ñi nga xam ne ñooy ñi bàkkaaru ba yaayoo sawara moom ñoo ñëw saxaabam mu ne gannaaw loolu nag yéen nit ñi yàlla subhanahu wa taala dafa defal lislaam ay ponk te digal nu it ñu taxawal ko ci lu nëbb ak ci lu feeñ def itam ba ci gën a màgg ca ponk yooyu ba ci gën a màgg gannaaw ñaari baati seer yi mooy julli juróom waaye itam mu waral ko ci noonu nu taxawal ko ci ay waxtoom yi nga xam ne da koo leeral ci lu amul benn lënt waa def ko moom julli moom yi nag mooy li gën ci mboolem jaamu yi ngën jaam màggi jëfi jaamu yëpp mooy jël nañ ci Seydina Omar radiyallahu anhu mu wax ne li ëpp solo te gën a yitteel ci seeni mbir fi man mooy julli ku ko wattu te sàmmonteeg moom sàmm ne diinam wattu na diinam waaye ku ko sànk nag sànk na la gën a seer ci moom mu ne sànk julli nag bokk na ci bakkaar yi gën a mag suñu boom moo ne xaafidu ala salawaati wa salaati wusta wa xumu lillahi qaanitiin sàmm leen julli yi te taxaw temm ci di jaamu yàlla ca nam ware xutbam ñaareel bi gannaaw bu sant yàlla mi nga xam ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne teraangaam lu màgg la te matale ne bindeef yépp ci ay xéewalam tey jullee ko sëlmbal Seydina Musaa mi nga xam ne mooy Muhammadul Mahmud ko ñu sant ke moog ñaañu saxaabam ñi nga xam ne waroo mi xam lañu tey waroo mi fekke mu ne gannaaw loolu ne yéen nit ñi ki am tawfiq te texe dëgg mooy kii xool tey bàyyi xel la muy xool muy jëfandiku am xelam
mooy di seetantal ca la weesu di waaroo ci la xew ci ñi fi jiitoon jaar fi ba jàll seenu daan mën a seenu wéy seenu dem na ca seetantal te ca waaroo ndax ñoom day ñu gaa yàlla yi dañoo yaakaaroon seen yërmande boroom waaye ragal it seen boroom dañoo boole yaakaar ak ragal te mësuñoo waru mukk ci xéewali yàlla ak la muy sax fa moom mësuñu caa waru waaye mësuñoo naagu it ci yërmande yàlla saa bu ñu ñàkkee xéewali du tax ñu naagu yërmande yàlla dañu mel ni picc mu ne ci diggante ñaari laafam ndax picc mun te ñàkki laafam laaf mu ca dañ rek dootu naaw kon ñaar laaf yi mooy laafum yaakaar ak laafum ragal kon ragal ak yaakaar day ñaar yoo xam ne mun ñoo teqali ko musuñoo ragal ku ngi seen borom waaye musuñoo yaakaar it lu dul la fa yàlla man borom subhanahu wa taala moo lëkkale nag dafa lëkkale diggante dëxal ak tëkku kon da ngay yaakaar yàlla ngir la mu dële ragal yàlla ngir la mu tëkkoo tanaan la digale tëkku nag root na ci lu dul wenn aay root na ci bare bare ci alxuraan bokk ca nabbi ibaadi ani ana alxafuru rahim wa anna adabi huwa al adabu lalim naga yee sama jaam ñi ci ne leen kat man yàlla ku bari yërmandi laa ku mën a jéggali laa waaye it nag sama mbugal mu metti metti la kon dali na ci ne ku bari yërmandi la ku bari njéggal la waaye tëkkoonu ci ne itam mbugalam lu tar la kon danga ko yaakaar ngir li mu nekk xafuur nekk rahim waaye ragal ko ngir ni mu nekk li muy borom mbugal mu tar mu metti mu ne kon nag na ngeen nekk ñu yaakaar yàlla yaakaar yërmande yàlla tey ragal mbugalum yàlla tey nag bàyyi xel nag ak maandoo moom suñu borom ku maandu la waaye ngeen di néggandiku nag ngëneelam ak wàllum su ngeen jëfee lam digle ba noppi mu tëje ko ñaan yow suñu borom yàlla na nga saxal ci nun sa xéewal ak say tiraanga te goreel ñu ci sa mbugal ci sa tedd nga ak sa tiraanga te jéggal nu jéggal mboolem jullit yëpp yàlla na yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit yëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا
محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الحمد لله المرشد المعين مدبر أمور الخلائق أجمعين باعث الرسل صلوات الله وسلامه عليهم إلى المكلفين نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أجل شفيع في المذنبين صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين أما بعد فيا أيها الناس إن الله سبحانه جعل للإسلام قواعد وأركانا وأمرنا بإقامتها سرا وإعلانا وجعل أعظمها بعد الشهادتين الصلوات الخمسة وحتم علينا إقامتها في أوقاتها التي بينها لنا بلا لبس وجعل ذلك من أفضل القربات وأجل الأعمال المقربات وعن سيدنا عمر رضي الله عنه قال إن أهم أموركم عندي الصلاة فمن حفظها وحافظ عليها حفظ دينه ومن ضيعها فهو لما سواها أضيع وإن إضاعة الصلاة من أكبر الكبائر قال تعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين نفعني الله وإياكم بالقرآن المبين الحمد لله الذي عظم كرمه وعمت العباد نعمه
والصلاة والسلام على سيدنا محمد المحمود وعلى آله وصحابته ذوي المعرفة والشهود. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الموفق السعيد من نظر واعتبر وتأمل فيما مضى وغبر واتخذ بمصارع السالفين، وقد كانوا يرجون رحمة ربهم خائفين، فلم يغتروا بنعم الله ودوامها، ولا يئسوا من رحمته عند انهدامها، بل كانوا كالطائر بين جناحيه لا يخافون إلا مولاهم ولا يرجون إلا ما لديه. فقد قرن سبحانه بين الوعد والوعيد في غير ما آية من القرآن المجيد، كقوله: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم، فكونوا خائفين عذابه مشفقين من عدله منتظرين فضله وثوابه. اللهم أدم علينا نعمتك ومنتك وأجرنا من عذابك المهين بفضلك وكرمك، واغفر لنا ولجميع المسلمين. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين أجمعين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر النفعة الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى
سمع الله ربنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ومعارف مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله ربنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر أكبر الله أكبر
غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب هب لي من لدنك وليا يرثني ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين رب نجني من القوم الظالمين ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه صلاة نفارق بها إبليس وما والاه ونلازم بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وما والاه ونحوز بها حسن الخاتمة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مقصد القصيدة الدعاء والشكر، الجالبة إن شاء الله تعالى للزيد والنصر، وهي مقولة في مسكن قائلها طوبى لمكروه ومخوف بجاه من هاجر القائل إلينا لإحياء سنته صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
اللهم يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. اللهم يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. عقدت الأسد والأسود والحية والعقرب والسارق والطارق والعاقد والنافث والعائن والساحر والإنس والجان عنا وعن جميع المسلمين بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. إن كل نفس لما عليها حافظ. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم ومآب. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا الله يا رب إنك قلت وقولك الحق الصدق ادعوني أستجب لكم. وقلت أيضا واشكروا لي ولا تكفرون. فها أنا أدعوك وأشكرك بهذه القصيدة وأقول الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني
لوطن به نفى ما عاقني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمراده اقتدى في السر يكون مقتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربنا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إلى سواك قد سرت لما لم أجد شرواك فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في شرك الخناس وكدت للأمداح والإطراء أزهد في التاليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال بالهدى المعلوم وفي اشتغال بالهدى المعلوم فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى الشفيع عين الرسل وببنيه وبناته معا ليشفعوا في سريعا أجمعا يا بر يا غفور يا حليم إني غمر تائب مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أكول يا مالكي يا خالق الأنام أمت هوايا قللا منامي يا خالقي يا كامل الصفات لك اشتكيت كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لغيرك الركونا وأن أطيعك بنهج المصطفى